da ngeen jëf mbokk yi yéen ñuy topp saa su ne si suñu seen bii di Buzz Total TV way leen tey abonné tey partagé tey like vidéo bu baax a baax kii di Juan Branco moom mi doon amal ab conférence de presse ak taskatu xibaar yi fële sa France mel nekk si nag bam ko amalee ba pare nag ñii di gouvernement ba Sénégal ñoom it ña ngay taxaw temm rek pour perte plainte ki nga xamante ne si ne moom moo di Juan Branco première attaque bi muy ki nga xamante ne si moo di Birame Faye nekk ab ministre fii si gouvernement ba Macky Sall moom mais tamit bokk na si ñi xam ne dañuy porte plainte li nga xamante ne si ne moo di Juan Branco ndaxte nag xamal na ne dafa yëkkati ay tuuma pour rek daat koy teg si kawam pour bëgg a yàq réputation te loolee duñ ko nangu benn yoon ba tax na daan ko dégtal tamit ab plainte ginnaaw ba kii di Juan Branco doon def ab conférence de presse jàkkaarloo ko taskatu xibaar yi di xam ne na rek ñoom it day moom day perte plainte li nga xamante ne si ne moo di état Sénégal moom Juan Branco loolu la xam le woon ginnaaw conférence de presse ba nag lu bëree bëri daf see xaw si ginnaaw ba tax na rek kii di Birame Faye moom daf koy porte plainte Juan Branco